muy tour bi xol deureum na waxtani régler wuko dara régler wuko moy lu gaay di bañ moy manam sal lepp lu nekk bi Sénégal ndax Sénégal ay diriñu wuñu ko ak ben manam 10 personnes ñokay diriñu jerejeuf fal ma len ko wax wo deuguluma dem len ci usine yi nekk Sénégal yépp ngeen ko ndax Sénégal yi am nañ fa contrat dem len ci manam mbolem ko way nekk ngeen ko ndax amna usine ba ñom ci jëgul wat bu baana tay xamal ni manam nit rew ñam nek fofu nonu mu na def lu ko neex wanda sa yu ko defé na japp ni jeexul ndax man li nek ci sama xol suma ne ci bu bir Sénégal deugul ma lo producteur bu nek bu waral ci ogi ni comme duma rombu ci dëkk bi ma nek nak do ngi producteur yu waral li duma rombu ko ba su rombu ma tour ko goor ndax manam neexul ñuy ray say dom tak at manam ñuy ne no muñ leen muñ leen muñ leen yalla dafa defal deugul ma lo kula jam jam ko jaxna kula ku sakki dag leen loxo bi da ko fenn manam wo len ko xamal ko ni dafa fenn deur amna solo ak fenn bi nak manam tay amu ko ñu am roy way ci ñan lay wax ñu am roy way bi neewu te deg manam ñong lañuy jox roy way ñu roy ci mali roy ci burkina roy ci yeneen dekk yi ñu jël sen liberté amul demi semaine bu le dem leen xéxi amul kenn bu dañu xam lu ñu ngi lay jaajeufal baaxa baax mu bëgg ñëw manam la sa nafsu mu neul manam ñu ko neex la koy doxale loolu yalla do def ko kenn ñu ngi lay jaajeufalat bu baaxa baax waaw di leen jéggul waat bu baax nak dañuy xamalé askan bi bëpp seen la la wax bu nekk Sénégal ma leen ko wax wol buñu sañam te police yi station bi nañ ko taal police bi ñama ci ci taal deedu hay deedul ma la deed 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 wol deedul ma la salaam aleikum